ji mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jaarale suñu nuyoo ak suñu ziar ci njabootu Baye Ibrahima Mbodj te tey ka nekk ca bopp ba di sëñ Aliou Mbodj ñu koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala gën a guddal fanam gën a wéral aw yaramam gën a barkeel aw wërsëgam te yaatal ko moo njabootu Baye Cheikh Ibrahima yëpp ak képp koo xam ni mi ngi leen di jàppale ci bis bii ak nu mu ko defee rek ñi ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala dugal leen ci barke bi nga xam ni moom la defal ki ñuy defal bis bi ak ki ko doon defal ñi jiitu tamit ci njaboot gi te ki ci mujj di suñu jigéen soxna Biige ñu ñaan suñ borom tabaaraka wa taala ñoom ñëpp mu teeroo leen ak njéggalam ak yërmandeem di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi di ci jiital suñu mag Serigne Jibril Ñing Serigne Jibril Mbeng comme laa bëgg a wax di jaarale suñu nuyoo ak suñu ziar ci moom mu jëm ci ñëpp di amati mbégte ak di sant suñu borom tabaaraka wa taala ci teew gi nga xam ni teew nañ ko ren ci bis bi teewoon nañ ci njàng bu alquran mi waaye teewaat it ngir sànni ay kàddu di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala nungu lépp léegi nag bi ma fi jugee barab bi ma demoon dama xalaat ci sama xel ni Baye Ibra daal lu ko nit di defal ci bisam bii dellool ko njukkal sëriñam ba sëriñ Modou Moustapha moo ko gënal loolu moo tax ma bind genn xasida goo xam ni maa ngi ko tënke ci xarafi as Cheikh Moustapha Fall xasida googu nag xam naa waxtaan wi du yàgg ndax dafa am barab buñ may xaar ma war faa dem waaye xasida googu rek incha allahu taala moom laa fi waxtaane incha allah kon xasida gi ginnaaw bismillahi rahmaani rahim maa ngi ko tënk ci xarafi turam moom borom bis bi aku santam def ko muy hadiyey Baye Ibrahima Mbodj di ci sàkku ci suñu borom tabaaraka wa taala moom ak njabootam nga jiitu yëpp suñu borom tabaaraka wa taala teeroo leen yërmandeem ak njéggalam yéegal leen ca daraja ya gën a kawe ca jannatul firdawsi bi xurmati Cheikhil Xadim waaye njaboot gi fi des nag moo xam doom yeeg sët yeeg sëtaat yi ak soppe yëpp suñu borom gën a guddal fan yi gën a wéral yaram yi gën a barkeel wërsëg yi te gën koo yaatal. ma wax ni ilabnil muridil barri man kaana Mustafa sanaan jamilan raiqan qud li tusafa ma ni qud na nga wommat sanaan aw tagg jamilan wu rafet raiqan wu kawe te yëkkatiku kan ngay wommat tagg woowu jëme ko ci moom ilabnil muridi jëme ko ca doomi murid ba al barri murid bay aji baax te moo di Cheikh Ibra jëme ko ca doomam joojee mooy kan man doomam joojee mooy ka nga xam ni kaana dafa nekkoon Mustafa di ko ñu tànn suñu borom moo wax ni wa innahu min al mustafayna al axyaar tànnuk suñu borom subhanahu wa taala yàlla moo koy jagleel ku ko soob inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa aala ibrahima wa aala imrana ala al alamin dafa am ci nit ñi dafa am ci jaami yàlla yi ay jaam yoo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala moo leen tànn waajal leen ngir baax ak baaxal moom Cheikh Moustapha mii nag dafa bokkoon ca ñooñee ma ni boo wommatee tagg woowee nag jëme ko ci moom lenn képp defoo ko ngir wane maqaamaam ndax tuuti nga ci defoo ko ngir wane darajaam tuuti nga ci wane darajaam xamoo ca sax looy wane waaye lenn képp a tax nga di ko def li tusaafa ngir ñu xetti li la ci barkeem ndax dañu wax ni wa inda zikri salihina tanzilu rahma jamono bu ñuy waxtaane nit ñu baax ñi yërmande suñu borom tabaaraka wa taala day wàcc jazakumullahu xayran ma ni kon wommatal sa tagg wii nga jëme ko ci moom ngir nga am xettaluk suñu borom ma ni moom Cheikh Moustapha Fall laqad kaana za azmin muridan sifatuhu maan xumidat hada al amanata wal wafa ma ni laqad kaana moom Cheikh Moustapha Fall nekkoon na za azmin di ku am ak dogu te dogu nag mënta ñàkk ci kuy wut lu baax
suñu borom tabaraka wa taala dafa yedd aadama ci suratu Taha mu wax ni wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma suñu borom nee na sama jaam bii di aadama nga xam ni maa ko bind ci sama loxo bopp ëf sama ruu ci moom digal malaaka yi ñu sujootal ko gannaaw teraanga yooyu fi jaar yépp kóllërante naa ak moom waaye la ma waxanteeg moom da koo fàtte moom daal fekkuma ci moom genn dogu kon dogu lu mënta ñàkk la ci ku wut yàlla ma ni moom Cheikh Moustapha nag laqad kaana nekkoon na za azmin di boroomuk dogu muridan nekkoon na di muritub Serigne Touba boo xam ni sifaatuhu ay melokaanam ma am mboole seen xumidat ay melokaan yoo xam la ay melokaan la yoo xam ni dees koo sant haada moom Cheikh Moustapha Fall làq na al amaanata ak wóor wal wafa akuk matade ma ni moom Cheikh Moustapha Fall suñu borom tabaaraka wa taala daf koo defaloon ak dogu mu doonoon taalubeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boo xam ni mbooleem ay melokaanam ay melokaan yu ñu sant la waaye doonoon koo xam ni tamit ci biir melokaanam yooyu dan cee ràññee ñaari melokaan yoo xam ni kuy wut yàlla di wut Serigne Touba mënu koo ñàkk te moo di dafa nekkoon aminan wa fijjan dafa doonoon ku wóor koo xam ni lan ko dénk lan ko ca sant lépp def na ko waaye doonoon it ku matale koo xam ni lan bëggoon mu def ko nan ko bëggee mu def ko ne la ko defee yokku ca wàññiwu ca ma ni moom Cheikh Moustapha Fall shajaatuhu tuxdil usuuda wa juuduhu yuxajjilu sakbal xaysi maa kaana muxlifa ma ni moom Cheikh Moustapha shajaatuhu ak njàmbaaram tuxdi dafay gàcceloo al usuuda gaynde ya wa juuduhu ni ki noonu ak tabam yuxajjilu daf daan rusloo sakbal xaysi sottiku ab taw maakaana nekkul woon di koo xam ni muxlifa dafay wuute ab dër moom Cheikh Moustapha jàmbaar la woon joo xam ni ak njàmbaaram dafay rusloo gaynde waaye tamit doonoon tab boo xam ni ak tabam dafay rusloo waame ak lu waame wa sotti bokkoo nit ci ñi nga xam ni la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu digle woon ca Masaalikul Jinaan daf koo def lan moo doon digal Cheikhul Xadim dani alquran bi ko suñ borom di jox yonent yàlla Muhammad lenn képp moo tax mu jox ko moo di jullit bi jàng ko waaye xamlu ko waaye jëfe ko wépp melokaan woo xam ni dafa gis suñu borom tabaaraka wa taala tagge ko ab jaam ci jaamam ñi ci alquran mu fexe ba melokaan woowee doon aw melokaanam waaye wépp melokaan woo xam ni tamit suñ boroom daf koo xase ab noon ci ay noonam mu wattandiku melokaan woowee fexe ba bum ca tàbbi moom Cheikh Modou Moustapha nag la suñu boroom tabaaraka wa taala waxoon ci yonent yàlla Ismaïl innahu kaana saadiqal wa'di moom bokkoon na ca ña nga xam ni nii melokaan woowee def nañ ko muy seenu melokaan moom dafa xam la ko taxoon a jug mu nekk ca loolee te musu koo wan ginnaaw mani shakurun wa zakkarun yuammiru waqtahu bi xidmatihi wa taati alxaqa urrifa mani moom Cheikh Moustapha Fall shakurun dafa bokkoon ci jaam ñi nga xam ne dañuy sant yàlla kon moom ab santaakoon la woon wa zakkarun waaye ku daan fàttaliku yàlla la te musu koo fàtte yuammiru waqtahu moom Cheikh Moustapha Fall daf daan dundal waxtoom bi xidmatihi ci liggéey ba nga xam ni daf ko doon liggéeyal waajuram bu teddoo Cheikh Ibra Fall ak sëriñam ba Cheikhul Khadim wa taati waaye nag akub topp yàllaam da nga xam ni dafa jëloon ci waxtoom loo xam ni daf koo jagleel suñu borom tabaaraka wa taala loolee nag la ko may alxaqa urrifa moom dañ koo xamloo dëgg mu xam dëgg googee teg ca tànkam te musu ko woon ginnaaw man yuhibbu xadima almustafa fa huwa mughramum bihi wa abahu albarra asaarahu iqtafa ma ni moom Cheikh Moustapha Fall yuhibbu xadima almustafa ku bëggoon la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ni mooy xadimul Moustapha fa huwa moom Cheikh Moustapha Fall daal mughramum bihi dafa doonoon koo xam ni nii dafa jeex tàkk ci bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa abahul barra ak baayam bu baax ba di Cheikh Ibra Fall asaarahu qutafa moom Cheikh Moustapha Fall nag jeexiti waajuram bu tedd wa di Cheikh Ibrahima Fall mustadeñ di xeñtu ay jeexitam di topp mbooram di dox ci aw doxinam bëgg lam bëggoon bañ lam bañoon mani
xadimun li cheykhayhi rida minhuma btaga bi niyatihi wal qawli wal fi'li munsifa ma ni moom Cheikh Moustapha Fall xadimun dafa nekkoon di kuy liggéeyal li cheykhayhi ñeel ñaari sëriñam ya muy Cheikh Ibra ak Cheikhul Xadim ibtaga dafa saxoon di sàkku ar rida ngërëm minhuma ci ñoom ñaar ci nan la doon sàkkoo ngërëmul Cheikhul Xadim ci nan la doon sàkkoo ngërëmul Cheikh Ibra bi niyatihi daf ko doon sàkku ci yéeneem wal qawli ak jëfam wal qawli ak i waxam wal fi'li ak i jëfam munsifa doonoon koo xam ni léppam daf ko teg ci ak yem fan ko yemloo du ëpp du yées te Cheikhul Xadim dañu woon wa ra'su kulli naf'i wal maziya ala ittifaqi alqawmi sidqu niya maa taalluqin bila tazabzubi fa faaza zu iradatin lam yartabi Cheikhul Xadim nee na yow murit bii wut yàlla ci sab sëriñ xamal ni bopp bépp njariñ boo xam ni yaa ngi koy sàkku ci sab sëriñ ci lu amul benn werante nga xam ni nit yàlla yëpp dañ cee dëppoo mooy na sa yéene dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani innama al amalu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi mi ngi tegu ci yéene yi kenn ku nekk la ngay def la nga cay am mooy la nga yéene kon yéene ju dëggu ak aju ci sëb sëriñ bañ a nattable bañ a sikki sàkka loolu mënta ñàkk loolee nag moo doonoon yoonu Cheikh Moustapha Fall ci ay yéeneem ci ay waxam ci ay jëfam mani muridun bi aadaabi shuyuuxi zawil huda muridun bi aadaabi shuyuuxi zawil huda taxalla wafiyan saadiqan mutasawwifa mani moom Cheikh Moustapha Fall muridun taalubeb Cheikhul Xadim la woon boo xam ni taxalla dafa takkaayoo bi aadaabi shuyuuxi ci teggin ya nga xam ni nit yàlla ya lun am ci suñu borom tabaraka wa taala moo leen ko may zawil huda sëriñ soosee nga xam ni dañoo nekkoon di boroomu njub Cheikhul Xadim dani waalam bi anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al a'mali kassalati wa hajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bir riaya li jumlati al adabi bil inaya Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem nit yàlla yi egg ci yàlla amu ci koo xam ni jaamu yàlla gu bari ci jëfi zahir yi moo la tax a egg ci yàlla du julli gu bari du koor gu bari du aj màkka du joxe azaka la leen tax a egg ci yàlla ay teggin la yun doxale seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala Cheikh Moustapha rek ca loolee la nekkoon wafiyan doonoon ku matale kóllëre gëm séq ak ay sëriñam saadiqan waaye doonoon ku dëggu ci muritam aku bëggam ci Serigne Touba aku bëggam ci waajuram wu tedd wa Cheikh Ibra Fall mutasawwifa doonoon nituk tasawuf koo xam ni dafa dund tasawuf dëgg nam ko war a dunde mani sadiqun li ahli sidqi wala zawil huda wa xaalafa man saddu an il xaqi bil jafa mani moom Cheikh Moustapha Fall sadiqun ab xarit la woon li ahli sidqi ñeel mbooleem ñi nga xam ni dañoo dëgg woon ci seenu ngëm Serigne Touba ak bëgg ko ak di ko liggéeyal moom Cheikh Moustapha Fall te loola nag buñ ko waxee ñëpp xam nañ ni ña nekk ca bopp ba mooy njabootug Serigne Touba gu tedd ga Serigne Moustapha Mbacke Serigne Mouhamadul Fadil Serigne Bachirou Mbacke njabootug Serigne Touba googee ñoom la defoon ay royuwaay nan sàmme la leen seen waajur wu tedd wa bàyyil moom Cheikh Moustapha na la sàmme la ko Cheikh Ibra bàyyeel wala zawil huda niki noonu tamit mbooleem ñi nga xam ni ay niti njub leen bokkoon ci yoonu murit wala lu ko génn sax képp koo xam ni nitug njub nga moom Cheikh Moustapha dalaa waayoo woon tariqata Ibrahima walidihi istafa waaw ma ni waxaala fa niki noonu dafa wuute woon man saddu anil xaqi mbooleem ñi nga xam ni daf leen a gisoon ñu wan dëgg ginnaaw bil jafa ànd ak foñ ko moom képp ku musa foñ dëgg ak njub moom Cheikh Moustapha day daal di dog sa digganteeg moom mani tariqata Ibrahima walidihi istafa laha salikan fi sirri wal jahri bis safa mani moom Cheikh Moustapha istafa dafa tànn tariqata Ibrahima yoonu Cheikh Ibra Fall walidihi
ma nga xam ni mooy waajuram laha saalikan dafa sóobu woon yoon wa nga xam ni moom la Cheikh Ibra sóobu woon fi sirri da koo sóobu woon ci lu yelu wal jëhri da koo sóobu woon ci lu bir bis safa ànd ak sellu gu mat sëkk goo xam ni doo ko gis di am lenn looy xebet ci moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dañu woon suñu borom abdan surura li kulli ra'i nang ma def may jaam boo xam ni damay doon mbégte ci képp koo xam ni gis na ma muritub Serigne Touba tamit noonu la war a mel muritub Serigne Touba ci njubam ci giwam ci mbaaxam képp ku ko gis rek da ngaa war a gis jëmmi Serigne Touba ak mbaaxuk Serigne Touba ak liggéeyub Serigne Touba ci moom loolu nag moo doonoon melokaanu Cheikh Moustapha Fall mani fadailuhu an addiha kullu xaasibin yani kaana suufiyan tasawufuhu safa mani fadailuhu ngëneeli Cheikh Modou Moustapha Fall daal yani dina lot an addiha ci di ko lim kullu xaasibin képp koo xam ni yaa ngay calculer wala ngay régler mënoo lim ay ngëneelam waaye boo ko bëggee tënk daal da ngay wax ni kaana suufiyan dafa nekkoon di ab sufiyanke dëgg safa boo xam ni sell na tasawufuhu ak tasawufam Cheikhul Xadim dani wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil nee na boo bëggee xam kan mooy ab sufiyanke mooy ki nga xam ni dafa wan lépp mbindeef yi ak mbindeef yi jëm ci lépp suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ni amut lu muy bëgg amut lu muy bañ ak mbëggam dafay jeex tàkk ci suñu borom ak i gaayam Cheikh Moustapha nag loolu moo doonoon aw melokaanam mu doon ne ko ca waajuram bu tedd wa nga xam ni sëriñam bu tedd ba muy Cheikhul Khadim moo ko séeréel ni loolu olof yi di wax mennum xel Ibra Fall mii mooy mennum xel ndax moom am xelam ak i bëtam gisut xoolut ku dul man melokaan woowee nag Cheikh Moustapha daf koo donnoon ci waajuram wu tedd woowee ma ni kon yaquudu ila al fawzi al azimi man iqtada bihi fa huwa zu sidqin lahu al qalbu nuzifa ma ni moom Cheikh Moustapha Fall yaquudu kon comme xam nañ li lii moo doonoon ay melokaanam kon mën nañoo wax ni moom daal yaquudu dafay wommat ila al fawzi al azimi jëme ca texe gu màgg ga man iqtada bihi képp ku ko roy foofu ndax moom kat zu sidqin boroomuk dëggu la nuzifa danoo setal sellal lahu ñeel ko alqalbu ab xolam suñu borom nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin lay taxa mucc ëllëg fa kanam suñu borom tabaaraka wa taala lenn képp la mooy jaam bi bu fay dikk ne indaale xol bu mucc ci lépp lu neexut ci suñu borom moom nag suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko loolee ma ni moom Cheikh Moustapha faridun faqad rabbaahu cheykhaahu waasilan ila hadrati l anjaabi lam yataxallafa ma ni moom Cheikh Moustapha faridun ku wéet la ci biir kër Cheikh Ibra aw melokaanam ak doxinam yombu fa ndoonte ñëpp ñu baax lan faqad rabbaahu ma ni loolu nag su ma ko waxee ñëpp war ma koo nungul ndax fa mu jële ak mbaax moo tax mu war a mel noonee faqad rabbaahu ndax daf koo yar cheykhaahu ñaari sëriñam ya mu nekkoon ci diggante Cheikh Ibra ak diggante Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mbaax gum am sell gum am te diggante boobee la ko jële muy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñam ba Cheikhul Khadim ma ni ñaari sëriñam yooyu nag yar nan ko waasilan muy ku egg ila hadratil anjaabi ca pays ba nga xam ni kenn du fa egg lu dul nit yàlla yu farlu ya lam yataxallafa kon moom Cheikh Moustapha desut ginnaaw Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dañu woon Serigne Fallou Mbacké bul woru ci nit ñi di la wax ni yow suñu sang bi yow doomi suñu sang bi càng gi am njariñ mooy càng gi nga xam ni nit ki moo ko fàggul boppam kon moom Cheikh Moustapha ba waajuram war fàggoo ak sang ba doonub sang moom it fàggu na ak càng ba doon ab sang ma ni kon ilahi jaalil firdawsa maswaahu xaalidan maa suada fiha saidan musharrafa ilahi kon yow yàlla sama borom
ij'al maa ngi lay ñaan na nga def al firdaws jannatal firdaws maswaahu muy saxwaayu Cheikh Modou Moustapha ak taalubeem bu dëggal ba Baay Ibra Mbodj xaalidan muy aji sax ca àjjana joojee ak taalubeem boobee maa suada ànd ak jaam ya texe muxalladan doon ku ñuy saxal ku ñuy béelal fiiha ca àjjana joojee saidan di aji texe musharrafa di ku ñuy teral ba faaw li yastajib illahumma wa dahra salliyan ala al mustafa waktub ridaaka li mustafa ma ni kon istajib na nga nungu sama ñaan gi li ya ñeel ma allahumma yow yàlla buur wa dëhra diirub jamono nag salliyan na nga sax di julli alal Moustapha ke sa yonent ba nga xam ni moom lañ tuddee Moustapha waktub te nga bind ridaaka sa ngërëm li Moustapha ñeel sa jaam ba nga xam ni moom la ñuy wax Serigne Modou Moustapha mu Cheikh Ibrahima Fall kon mbokk yi loolu moo doon qasida gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen